Assalamu alaikum mbok khalima, assalamu alaikum mbok internet. Serina Seck Mohamed Bekta ak banex delu wat ak yeen seen interview exclusive. Tay nak ñu fi dalal le ministre du tourisme di monsieur Mambay Niang nga xamanteni nekatul ku ñuy présenter ci Sénégal rawati na ci walum politique ak ci lu muy yëngu. Monsieur le ministre ñi ngi nuyu dela dal jam fi ci khalima.com. Wa Serina ma ngi lay fay di nuyu tamit sun xarit internet yi ak surtout ñi sétane khalima diko suivre. Ci mu woor ma ni que ñu am doole ngeen ci diaspora bi loolu tax na ci li tax ma nangu toog ak yow pour ñu waxtaan ci lépp jërëjëf ñu la ciy gërëm bu baax di la sant ci oyof bi ak ci dalal bi ñuy dalal fi sa kër monsieur le ministre dañ duñu tardé ci ñuy ñëw ci actualité xew xew bi démb sénégalais yi dañoo añ ba paré gaay Macky Sall yënd leen benn dessert décret bi nga xam dafay jël éjecté Khalifa Sall ci maire bi mu nekk loo koy jàngate yow ah waaw ce que kay xeyna kay du dessert waye tamit warna doon lo xamni warul bet ken parce que umpul ken ni que attaque ken wal ni Khalifa Sall nek ci procédure bobu defena procédure bobu barki demb la egg ci confirmation cour d'appel peine biñ ko ñëk condamné defena bu cour d'appel confirmer peine bi amna ay matukay ak ay jumtukaay yi nguur gi wara jël parce que dafay mengo ak loolu parce que tamit li ñuy def lépp mënuñu ko teg ci ciofeel ak ciow ak coobare nit am réew dafa am ay charte yu ko ŋànk am na ci yoo xam ne bu amee rek charte yi am na lu muy wax lu def confirmation cour d'appel mënta am ba pare président de la république du jël décret bu mel noonu bu fekkee ni que dëgg rek a tax ñuy wax buñ ci dugg loolu parparloo wala xajjank sen ak ciofel bon ciofel nak mom ci nit la nek waye tamit bo yoree nguur jité ay millions nit duma ni do am ciofel waye bu yon joté dang koy def ci do ci am xel ñaar donc lolu don lu mengo ak limu def parce que tant que tribunal lolu gis gu politicien bi la parce que tay ji man depuis bi dem ñi ngi déglu nit ñi juriste yi ñepp ngi wax parce que au moins amna 6 jours yo xamna avocat yi wonañ mëna déposer recours pour mëna dem cour de cassation yobbu ko fa mais may ñu lan ko ñu té ko lan dedet du gis gisu politicien man awuma ben yoon musuma am gis gisu comme ni ko nit ñi waxe gis gisu politicien damay xol sama aqulay taala lima ci xam man na baña xam lepp xawma lepp ma xol ma saytu tamit li ci yoon wax ci loolu lay wax donc du gis gis poli lii ma la wax yoon la juróom benn fan yooyu ngay wax am na mais xam nga tribunal ba mu njëkkee condamné président de la république jërul décret bu fekkoon ni que xëy na ci parparloo ak farandoo la kon xëy na doon na am ci ñun ñax sax ñu ni ko jëlal décret